ni daani doole dëgg la gal gaa ngi rëbbi ni tekki tekki bul naa ko ni daani doole dëgg la gal gaa ngi rëbbi ni tekki tekki bul naa ko Sénégalais yéen waa Sénégal nañu boole suñu doole ku waay mën a nekkee nañu boole suñu doole Sénégalais yéen waa Sénégal nañu boole suñu doole fu waay mën a nekkee nañu boole suñu doole yéen waa Afrika benn bopp lay yéen waa Afrika benn bopp lay yéen waa Afrika benn bopp lay nañu booloo moo di suñu doole nañu booloo moo di suñu doole nañu booloo moo di suñu doole nañu boolooy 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 soku Sénégalais yéen waa Sénégal nañu booloo moo di suñu doole wow secours ras Pape Cheikh come on why you got I have my friend here from Senegal Pape Cheikh Pape Cheikh and Abu come on yeah man Sénégalais yéen waa Sénégal nañu booloo moo di suñu doole nañu boolooy nañu booloo moo di suñu doole nañu boolooy moo di suñu doole nañu boolooy say come on say waaw say loolu Saloum group Saloum in Senegal where we live they represent the culture wow yeah, they represent the culture, yeah. Wow. What they do is what their grandfather do, what their father do. Yeah. See what they do. Wow. This Saloum, Kaolack, Ndangaan. Everybody. Clap. Clap. Wow. Check.
Thank you. Everybody give it a pop-up share. Give it a pop-up. Yeah, man. Stay. Uh-huh. Ayo lele baram teligara saraye. Lele baram teligara saraye. Lele baram teligara Salame. ayo lele. Salame. Ayo lele. Salame. Ayo lele. Salame. Ayo lele. You know, Ayo lele baram teligara saraye. Ayo lele baram teligara saraye. Amina lele baram teligara saraye. Ya lele baram teligara. Africa lele baram teligara. Thank you. Give it a pop-up, everybody. Take it, when I go. The Danny don't let it go. Gaga get a bit. He take it, when I go. The Danny don't let it go. Gaga get a bit. Take it, you Senegal. You are Senegal. Then you ball on the Senegal. Who I'm on the name. Real Jamal. Real Tarangala. Real Jamal. You are Senegal. Nanyu bolo modi zulole nanyu bolo modi zulole nanyu bolo Thank you, everybody. We see you next time. It was the last song. Thank you, everybody.